dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree kook accident bu métti bi am ci Sakal ñu gën koo xam ca Louga mu benn ndaamaar nag moo daal di ñëw yenn ay ndaw yu toogoon doon jël seen ndékki ci bërëb boobee ñu koy jaayee noonee la ñaar ci ñoom mujjee ñàkk seen bakken te des nag daal di cay am ay gaañu gaañu yu métti. ay atam tollu ci ñeent fukk ak juróom benn dib doomu ndaw Sénégal rax ci dolli dib wuy jur ñaari doom deful leen lu dul daal di jam doomam yi kenn góor ak ku jigéen ba noppi daal di leen tëmbal jaarale ko ci fenêtre ba nekk ca immeuble boobee mu daal di dëkk gannaaw bam defee jéeye ju ni mel nag doomam bu góor bi fa la doxee daal di ñàkk bakkanam ku jigéen ki nag nekk ci dund ak dee noonee nag la ko yoon daal di jëlee rek teg ko loxo di ko toppee ñaari mbir faat bi mu faat doomam bu góor waaye tamit jéem a rey yi mu doon jéem a rey doomam bu jigéen bi. ay Samba Boys ñoo jógoon nag utali usine bi nga xam ne fa la ñuy defaree ay batterie te mu nekk foofee ca Sandiara gannaaw gi nag la ñu daal di woo way takk der yi ba ñu fa ñëwee nag waa gendarmerie jot nañoo jàmmaarloog ñoom di tiire ay bal ba noonee la ci kenn ci Samba Boys yi daal di ñàkkee bakkanam ñi ci des nag gannaaw ba jëyee jooju amee ca lañ daal di jéem a wut rek fu ñu rëccijee jël seeni oto daal di daw ñii di waa gendarmerie nag fas yéene wu ñoo bàyyi benn yoon wéyal nañ seenub liggéey te fas yéene koo tënkati ci ubbib enquête ngir mën a teg loxo yooyale Samba Boy ñu wutali ci préfet bu Dakar nag génn na daal di fësal ni ñii di waa coalition gëm sa bopp seen doxub ñaxtu ba ñu bëggoon a am ci kanamu préfecture ba daal dina koy gantal yi leen ndaw bokk coalition gëm sa bopp di fësal ni tey la ñu gën a mën a xeex ngir seenub leader ñu gën koo xam ci Bougane Gueye Dany mën a bokk ci jongante ya ñu jëm ci wàllum laaj mairie bu Dakar yi leen ndaw bokkee ci gëm sa bopp di fësal ni tënkuwuñu ci li préfet wax wala lu mu jëf ñoom ñi ne di fësal ni pare nañ pour jàkkaarloo préfet bu Dakar ñu gën koo xam ci Mor Talla Tine ngir mën a amal seenu doxub ñaxtu comme nañ ko bëggee. ñu jóge ci loolee daal di dem ci Idrissa Gana Gueye ñu gën koo xam ci gayndeb Sénégal yi moom nag jotoon na jóg dem ca ministère de la santé mooy ñi ñu dénk wàllum wér-gu-yaramu askan wi daal di leen yóbbul nag ay cumukaay yu am solo te bëri loolee moom Idrissa Gana Gueye jot na faa joxe ci lu tolloog ñeent fukk ak juróom extracteur d'oxygène pour mën a xettali ñi am jafe-jafe noyyi ci bërëbu fajukaay yi waaye tamit jot na joxe lu tolloog juróom benn junni test antigénique ba noppi daal di joxe lu tollook ñaar fukki junniy masque ak ñaari junniy masque chirurgicaux bi xittali médecin yi ngir ñu mën a amal seenu opération ca namu waree ci askan wi waaye tamit yemu fa Idrissa Gana Gueye daal dinay joxe ci lu ëpp ñeent fukki junni flacon gel yuy tax nit yi mën a mucc ci mbas mi ñuy woowee coronavirus moom mi la Idrissa Gana Gueye nag di fësal ne rek association bi nga xamante ne ca la bokk ñoo daal di jóg yëkkati yooyalee yépp daal di koy jébbal ki nga xam ne moom la ñu jox wàllum wér-gu-yaram ñu gën koo xam ci Abdoulaye Diouf Sarr jëf ju ni mel doon lu Abdoulaye Diouf Sarr di rafetlu loolu mbokki internetu Ken Bougoul TV lii lañ leen indi doon ci tënkub xibaar yi di leen jox dig daje ci bu yàggul dara waaye balaa boobu wéy leen di safoo suñu ay programme te ngeen ànd ceeg doomu yaay Fatima mu ñëw ak yéen ci garab yi muy santé